ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Maye Ibrahima Niass xalif général de la Fayda Tidianiya, Cheikh Maye Cissé porte-parole de la Fayda Tidianiya, Serigne Aliou Cissé imamul akbar, Serigne Aliou Ndiaye ca Kër Giran Seereer, Jim Diop président daayira Nourul Huda ak mboolem waa daayira bi ñoo leen di yeggal seen ziara bi ñuy amal at mu jot ñu ne ren jàpp nañu ko le lendemain de la Korité maanaam bu ñu julee ba sa suba sa ca Njóobeen Taaleen. waa daayira Nourul Huda bu Njóobeen Taaleen nee nañu ziar ren bi spécial delloo njukkal Serigne Aliou Ndiaye muqaddam ca Kër Giran Seereer lay doon. ñu ne ca programme ba ci suba si danañu wàccee kaameel 13h jàpp 14h ñu def yëfu njaayeen bender gan yi. ñu ne kan mooy séddale kàddu gi Cheikh Tidiane Diop. ginnaaw takkusaan ñu tàmbale conférence bi balaa conférence bi danañu def xatmu Qur'an bi ku koy taxawee mooy Serigne Mbacke Diop. ñu ne kan mooy amal conférence bi borom xam-xam bi sell te wóor Serigne Mbaye Ndiaye ca Kër Madiabel. ñu ne lan mooy thème bi naka la Serigne war a jàppee taalibe ak taalibe naka la war a jàppee Serigne. bu ñu ca noppee oustaz Cheikh Tidiane Mbodj dana am lu mu leeral su ko defee oustaz Serigne Mbacke Diop leeral ci lan moo tax ñuy parrainer ak di joxe soutien ci gàmmo yi. bu ñu ca noppee ñu jox kàddu gi borom xam-xam bi sell te wóor Serigne Aliou Ndiaye mu waxtaan ba noppi ñaanal askan wi 22h booba ganaar yi di wax ko korikook ñu jox kàddu gi borom baatu wurus yi Omar Pène Dame Pène Ousmane Mbodj Mamad Pène ak Ibrahima Mbodj. ñu ne kan la ñu bàyyalee ziar bi monsieur Malick Fall deuxième adjoint au maire de la commune de Ndiédiène. ñu ne kan la ñu ndeelee bés bi la grande mère généreuse kenn bugut nduur te Njóobeen Taaleen. waa daayira Nourul Huda bu Njóobeen Taaleen nee na ñu ngi ci woo mboolem julit rawatina les muqaddam de Serigne Aliou Ndiaye Baye Samba Jolfo Kër Giran Pël Mam Ngor Taal ca Cissé Taaleen Moussa Thiam sa Sexe la Ibrahima Wàcc ca Afe Cheikh Tidiane Mbodj ca Kër Ñeen Seereer Omar Njegeen ca Dagga Sambu Omar Thiam ca Njeejeen. waa daayira Ahbabu Cheikh bu Njóobeen Taaleen ci jiitalul Baye Wàkk Baye mboolem imam yi ak chef de village yi ci Njóobeen Taaleen docteur Abdoul Aziz Mbodj maire de la commune de Ndiédiène ak mboolem dëkk yi wër Njóobeen Taaleen. ku dégg lii jàppal ne mooy sa woote ziara delloo njukkal Serigne Aliou Ndiaye te Njóobeen Taaleen le lendemain de la Korité maanaam bu ñu julee ba sa suba sa bu ko kenn wuute ndax ay